arahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira moo tax yàlla ne wal asri gëñ naa ci dund ak sayduna muhammad ne inal insaana naka xeetu doomu aadama la fi xusri aji nekk lañ ci perte ñu ne faw mu ne ila lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ba mel ni abubakar siddiq wa amiloo ñiy jëf saalihaati farataaki naafile yi ba mel ni sayduna omar watawaasaw ñiy dénkante bil xaq ci dëgg ba mel ni sayduna usmaan watawaasaw ñiy dénkante bi sabri ci muñ ba mel ni sayduna aliyu ñeenti ñii rek ak ñu mel ni ñoom ñoo pertut ndax ñi buñ yàggee nañ fi buñ yàggu timit yàggee nañ fi waaye ku duxul ñeent ñi perte nga kon yàlla nañu yàlla musal ci dund bu perte kon nag tabaarakallaahu ñu yeewal foofu ci suratul asri. asalaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message WhatsApp incha allahu rabbi di nga si jot.